publique man foofu laay waxee ci mbir mi muy mbiru borom ñaari tur yi dafa laal santé publique sensibilisation bu am doole moo war a am ci mbir mi mu di l'affaire Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak ñi ñu àndal ci dossier bi donc parce que fu ñuy waxee ni li nga xam ni moom mooy doomu jàngoro bii di sidaakat lañu doon wàllante ci seen biir mais di ko wàll ay innocent di jël ñoo xam ne seen yoon nekkul ca li nga xam ne moom mooy seen ñoom nanu sàkkoo mel ñu def ko ci ay doomu jàmbur ñu ne déetuwaay ñu jël ay mineur def leen ko ñoo xam ne bu ñu xaymaa ci seen at jàpp nañu ne mënaluñ seen bopp xamaluñ seen bopp ay xale lañ yoo xam ne ku leen jur war leen a yërëm mais aussi nekk xale yoo xam ne ku leen mënta jàngal lu baax bàyyi leen ndaxte bu leen fàtte ni l'affaire Pierre Robert bi nga xam ni moom moo gën a tax yokk a tax lii lépp feeñ wala lii yépp ñu koy gis mbir la moo xam ne mu jarat duut baaraam mu di doomu France bi nga xam ni mi ngi fekk baax ci ville bu nekk France ñu ko wax Beauvais mu nekk nag koo xam ne nee naa la ab raykatu nit la koo xam ne nii la tueur en gage la koo xam ne nii la nit ku bona bon mu ngi noonu teg ay réseau taamu ci Sénégal gii nag dëkkub Cheikh Anta Diop bii dëkkub Mamadou Dia bii dëkkub Maam Xaadim Bamba Rasoul dëkkub Boukounta Ndiassane bii dëkkub Maam El Hadj Malick dëkkub mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd fii bàyyi seeni njaboot dëkk bu baax bii di Sénégal mais dëkkub révolutionnaire yii dëkk bu bari jom bii dëkk bu bari fulla bii ak fayda bii dëkk bi nga xam ne ay doomam ñoom ñoo jóg adduna bi yépp xam ne ñi dañoo nekk ci révolution ñu ne benn waay boo xam ne doomu réew France la am nit ku weex la dafa duggoon fii ci Sénégal 2017 ba léegi samp fi ab réseau boo xam ne réseau borom ñaari tur yi la mais yemu ci mu xool fa mu gën a ñaawe fa mu gën a bone mu nekk ca mooy di leen yàqloo seen askan maanaam di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réseau bi ñuy jàngalaate wàllum def lu bon diggante góor ak góor ñu koy jàngalaate wàllum def lu bon ñu koy tasaare ci réew mi parce que ay professeur de sexe xaw ma nu ñu leen di tuddee noonu parce que man yenn wax yi bëgguma cee jaar ñoom ñoo ñu wàcc ba fii parce que lii waruñu ko woon tal mais ñu indi leen ci Sénégal ngir ñu jàngal doomu aadama yi bon ngir ñu jàngal doomu sénégalais yi bon ngir ñu jàngal ay doomu jàmbur ay innocent ñu leen di jàngal ak bon di leen defloo yëfi caay-caay diggante góor ak góor te lam ca gënoon a taamu bokk ci góor goo xam ne dangaa nekk magum jëmm jël xale bu ndaw di ko def waaye tam na nga am doomu jàngoroy sida nga wàll ko allahu akbar est-ce que nit ñi conscient nañu ci dossier bii est-ce que xam nañu exactement lii ni mu toll nee nañu ci xibaar yi ginnaaw ba ñu saytoo dossier boobu ca diwaanu France parce que nag ñoom ñoo yénnee fii commission rogatoire boo xam ne moom moo waral suñu juge yi nekk fii ñu sant leen ngir ñu eggale enquête bi fii ci Sénégal parce que dañoo jàpp ne am na réseau mais enquête bi xam nga lan la wane téeméeri nit ak juróom fukk téeméeri xale ak juróom fukk téeméeri mineur ak juróom fukk maanaam 150 mineurs la ñu découvrir ci ay vidéo ay doomu aadama ay magu jëmm ay góor jàpp ay xale yu ndaw góor di leen def naka su dul noonu filmer leen mais tamit mu leer na leen ne wàll nañ leen doomu jàngoro sida bi di ko yónnee mu leen di fay xaalis ndax xaalis lañ ko jëndee woon ñoom tam ñu toog di yàq seen askan
ngeen dégg ne dossier boobu kat jàpp nañ ci 14 personnes fii ci Sénégal da ngeen ko xeeb 14 personnes yi ñuy jàpp da ngeen leen a xeeb wala lan 14 personnes fukki nit ak ñeent imaginer fukki nit ak ñeent bu fekkente ne rek def nañ ko rek ku ci nekk fukki xale fukki seen moroomi góor rek ñu def leen ko ñooñu tam dem def ko ñeneen ñooñu tam dem wala ñuy dee wala ñu nekk ci dëkk bi yor doomu jàngoro ji kenn du ko xam est-ce que conscient nañu ci loolu est-ce que ñu ngi xam exactement li ñu mën a fekk ci loolu est-ce que ñu ngi peser poids boobu est-ce que ñu ngi xam exactement conscient nañu ci loolu ci mbir mi moo tax ma ne santé publique instant bi la ñuy wax parce que nag dañoo génne information yi ñu jot ko nii teguñu ay dof ñu gis ko boobu tey yéen a gis journaliste yaa ngi communiqué ci loolu ñu gis ko nii te nit ñi duñu ay dof ay nittu njaay lanu duñu ay dof te fii àdduna bi toll xam ngeen ne mbon gi dafa ëpp ndax mbon gi moo waral ñu jàpp ay célébrité bu toll ni Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé mii jiiñ leen lu rëy lii te kenn mënta génn weddi ko ñu jiiñ leen lu rëy lii ngeen gis affaire yi ni mu demee nii nga xam ne ak mbon képp a ko lal ak mbon ak yées moom moo lal mbir mi te lu mënoon a ñàkk la sunu diggante ak ñoom mais démb ci information yi ngeen gis benn waaye nee nañ bu tudd Cheikh Diop porté woon na plainte Pape Cheikh Diallo depuis 2019 ak léegi ñaata at la yéen ça fait 7 ans 2019 ak léegi ak boobook léegi li fi toftalu lépp ngeen dégg information yi ci génn lépp ñu ne la ñooñu ci 12 personnes yooyu ñu jàpp nag am na ci 8 ci ñoom ñoo xam ne dañoo yore doomu jàngoro bii di sida mu bokk ci Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé yéen loolu da ngeen koo ndawal da ngeen koo tuutal ci loolu nag moom askan wi nañu jël seeni matuwaay te balaa sax askan wi di may wax askan wi ñii di nga xam ne ñoom ñooy autorité yi il faut ngeen am loo leen def ci mbir mi xaw ma dépistage national la ñuy def xaw ma lu ñuy def waaye gis nga pour éradiquer fléau bi pour jëlee fi lii pour mbon gi jógee fii man léegi nii rek avant amay ñëw gis naa ci Seneweb ñu jàppaat ñaari góor jigéen ci Seneweb ñaari góor jigéen kenn ki moo jël portable moroomam sàcc ci 2 millions xaw ma lan kooku ki mu jël portable bi dem porter ko plainte bi ñu woowee kooku dem di ko entendre mu ne kii kat daf maa woo këram yóbbu na ma fa ñaari yoon di ma def yëfi saay-saay ñaari góor lañ di ma def yëfi saay-saay benn bi daf ma ne daf may fay 2 millions 500 xaw ma 800 fayu ko moo tax mu jël nangu téléphone am yóbbu ko kooku porté ko plainte après bi ñu ñëwaatee ci keneen ki laaj ko mu ne dëggantaan ñoom moom moo ko def kooku ñoom ñaar ñëpp ñu nangu avoué seen wàllum góor jigéen te bokkut ak loowu ñoom Pape Cheikh Diallo bi bokkut ak 14 personnes yi ñu yóbbu démb am na ñu doon jugé ba tëj leen 5 ans ñooñu ci askan bi lañu ay doomu Sénégal lañu gis nga ñii ñu jàpp ñëpp kenn waxu la ci benn nationalité étrangère dañu leen ne ñëpp ay doomu Sénégal lañu waaye ngeen yaakaar ne loxo du dar gémmiñ ngeen yaakaar ne jotul nag ñu demander à ce que lan la lii ci lan la ñu nekk nii lii lan la ñuy dund nii ci Sénégal ngeen yaakaar ne ñun ñii ay porteur de voix dañoo war a noppiwaale loolu ngeen yaakaar ne xupp ñu wala tiital ñu dina tax ñu noppiwaale loolu ngeen yaakaar ne jàpp ne ay lobby am na yu dëgër ci wàllum borom ñaari tur yi tax ba ñu ragal pour wax ci loolu ngeen yaakaar ne Sénégal gii ñu dañ koy bàyyi nii rek après ñun ba ñu yàqaale suñu njaboot après c'est des gens yu toog